أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi di xadiisul yawm nit ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abdillahi ibni amr ibn al-aas radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sawmu thalathati ayaamin min kulli shahrin sawmu dahri kulli muttafaqun alayhi abdillahi ibni amr ibn al-aas yàlla dool leen ngërëm ñoom ñaar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na sawmu thalathati ayaamin woor ñetti fan min kulli shahrin ci wépp weer sawmu dahri kulli mooy woor jamono jépp loolu mooy woor at mi yépp weer wu ne nga woor ci ñetti fan dafay mel ni ki at mi yépp woor nga ko ndax loolee kat ci ful ci yiw alxasanatu bi asrati amthaliha loolu nag ci ful googee nga xam ne benn yiw bu ne des koy ful ci fukk weer wi nga jël ci ñetti fan te weer wi di ñetti fukk benn bu ne ñu ful ko ci fukk day tolloo kon weer loola itam soo ko saxoo ci sa dund day mel na kon yaa ngi woor sa jamono ji yépp muy yiwu màgg a màgg loolu itam lu am solo la ndax saxaabu màgg bi di abdullah ibn amar wax nañ ne moom moo dogu woon ci di woor ci loole ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe ak gindi ci ni ko woor ci wépp weer ñetti fan dafay tolloogu woor at mi yépp ci tiyaabo ngir ful gën koy ful ci benn bu ne ci fukk loole itam nga saxoo ko mu dem ci nga woor sa jamono yépp kon loole lu tawfiix la lu jàppandi la te yiw la kon ku ko man lu mata bàyyi xel la weer wu ne nga woor ci ñetti fan dana yam ci fay tiyaabo nga woor at mi yépp nga saxoo ko itam day dem ci sa dund yow sa jamono jépp nga di ko woor ci pay ga nga xam ne danga ko am ci tiyaabo yàlla na yàlla defal tawfiix te dimbal ñu ba man loonu jëf yooyu nga xam ne jëf yu am solo la ba nu man koo def te lu ñu def tam yàlla na yàlla nangul nu ko in uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh